ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها المسلمين والمسلمات نحييكم بتحية إسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi delluwaat di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan TPT TV muy émission bu mag bi nga xam ne moom lañ leen indil muy nuurul huda muy leeru njub gi nga xam ne moom lañ leen di defal chaque après-midi ci aljuma bu jot ñu di leen ko defalee fii ci suñu télé bi ñu naan TPT TV di ñaan yàlla lépp loo xam ne ñi ngi ko fi wax yàlla na ko nit ñi mën a jariñoo te mu jariñ ki nga xam ne moom moo koy traité insha allahu rabbi. ginnaaw loolu nag ñu di leen ziyaar di leen baalu àq di leen wax ne leen seen émission amu leen ko àjjuma bi passé dara waralu ko woon lu dañu amul woon li nga xam ne mooy oto yoo xam ne moo doon daw defe naa ne oto yi jour boobu lañ gëree doon ba tax mënuñu woon a def ci émission bi ñuy jéggalu ñépp ñi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar di nuyu suñu sët bu ndaw boobu nga xam ne moom mooy maane di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yal na ko yàlla may wér moom ak i waajuram yal na ko yàlla def nit ku am wërsëg yal na ko yàlla def jullit piir di ñaan yàlla ñi nga xamante ni nii ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi wax naan émission bi dafa am solo kenn ku ci nekk ñi ngi lay ñaanal yàlla ñi ngeen ko bàyyee xel ñi ngi koy rafetlu torop ñi may woo di ma wax naan ma émission bi am na solo ñoom ñëpp xam naa ne seen xërte rek la ñuy wax waaye yal na leen yàlla jàppale ñoom ñëpp te tamit yal na yàlla defal ki nga xam ne mooy def waxtaan wi di def émission bi yal na ko yàlla defal tawfiix ba loo xamante ni nii wax na ko fi mu mën a jariñ doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu ndax jàjj moom bu jógee day jàjj ki nga xam ne mooy wax di jàjj ñi nga xam ne ñoo koy déglu ndax alquran moom bu jógee du bàyyi ki wax du ja bàyyi ki nga xam ne tamit moo koy déglu di nuyu ñooñu nga xam ne ñoom laa bokk dëkkal te nga xam ne dëkk bu rafet la ñu dëkk muy Nogay Sarr moom nga xam ne moom la ñu dëkkal di nuyu jeewu mi nga xam ne moom laa dëkkal Abdou Aziz Diop duma la fàtte ndax sa cofeel ci émission bi rëy na torop ak ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi koy déglu képp koo xam ne déggoo sa tur xamal ne nekk ci tuñ yi moom nekk ci xef yi moom nekk ci xol bi rek a ko gën yal na yàlla defal ñëpp jàmm. ginnaaw loolu nag dafa am benn thème boo xam ne moom lañ fi yëkkati woon doon ko traité temps yi ñu amoon ci benn émission muy thème boo xam ne thème bu am solo waaye thème boo xam ne la bu laaj déglu la thème boo xam ne la bu laaj bàyyi xel la ndax bu ñu nee kilifa rek kilifa dafa bàyyeetul dara bii passé nag ñu ngi doon waxtaane ci kilifa gi nga xam ne kilifa gu góor la ni mu sampee këram bu fekkee ne ku jub ki la jaar-jaar yi mu jaar ba am soxna bu deekee ku dëng ki la tam jaar-jaar yi mu jaar ba am soxna ñii ñaan yàlla képp koo xam ne yàlla daf ko def mu dëng yàlla na ko yàlla jubal képp koo xam ne sa xol safaana ci nekk yàlla na yàlla def sa xol boobu yàlla def ci ak njub ba nga gis leer bi nga xam ne mooy leeru njub nga mën cee teg sa tànk tey ñu ñëw ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yu jigéen ñi xam nga kër li ko composé dafay loo xamante ni nii lu baree bari waaye toujours yàlla ci boppam dafa ne ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa ar-rijaalu nee na góor ñi xawwaamuuna ala nisaa yi ñoom laa jiital ci jigéen ñi bi maanaam doomu aadama yi bu ñuy ànd fokk am ko jiitu góor gi ak jigéen gi mënuñoo kenn ku ci nekk kilifay ki ci des doonte jigéen ji bu matee li mu doon kilifa la ci njaboot gi mais am na ku ko jiitu te yàlla dafa ne aatul buyuuta min abwaabiha duggee leen kër yi ci seeni buntu kër yi ñoom ñooy borom kër yi boo duggee ci kër gi di nga fekk keneen kooku la ñuy wax naan mooy soxna gis nga soxna soosu nag
su baaxee kër gi baax su bonee kër gi bon gis nga kër gi nag li muy jur dafa bari parce que kër fi la ñuy juree doom di ko fi tettee di ko fi yar mais doom boobu mooy société doom boobu mooy génn ëllëg doon chef de quartier koñ bi doom boobu mooy màgg ëllëg nekk préfet ci koñ bi doom jooju mooy màgg ëllëg yàlla mën na ko xéewale sax ba mu nekk président ci dëkk bi kon ñi nekk ci société bi ci kër gi la ñu génne bi ñu génnee ci kër gi ñoom ñoo nekk ci mbedd mi bi ñu génnee ci mbedd mi jógee ci mbedd mi ñoom ñoo nekkaat ci biir oto yi bi ñu jógee ci oto yi ñoo nekk ci biir bureau yi nga xam ne fi la ñuy utee ay kayit ñoom ñoo nekk fi nga xam ne ñu moo nekk bitig yi nga xam ne ci la ñuy jaayee kon kër gi mooy société bi ñu war fekk kan tey waxoon nañ la ay misaal ci ay góor yoo xam ne suñuy labati pour delloosi doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi ñuy doog a dab ci waxtaan wi suñuy labat daf leen di jaral ñu àbbi jasineer àbb 10 000 francs dugal ca poos ba dem ci agence mu abal leen oto ñu ñëw ci kër gi tey xool seen montre te naan fu waxtu wi toll ak fan la seen jàkka ji nekk waa ko dem ci jàkka ji daal di jàpp julli xaabar duggaat ci kër gi bu fekkee yaay ji ak papa ji ay jullit lañu moom daaneel na leen mu des ki nga xam ne moom la ñu labat si mooy xale bu jigéen bi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi toog ci peggu yaayam ak peggu papaam ba tax nga gis ko ba mu jaral la loolu lépp nga jël ñaari junni yi nga lebi woon jox ko ne ko jënd ci boisson bu lay delloo weccet wi nga ne ko déedéet mën nga koo téye te ndaxam bu yàlla dogaloon tey jii ba ñu may la ko ba nga yóbbu ko sa kër boo ko joxee 1000 francs mu jël ci mu war cee jël par exemple 500 bi ci des da ko koy laaj mais bi nga ko joxee kër yaayam ak papaam ñaari junni ne ko demal jëndi boisson ba mu ñëwee da nga ne ko gardel ma ne loolu lépp mu mel ni danga yor sa fiir gis nga ki nga xam ne xëy na ñoom dañ leen a yar ci yarub diine nga di ko fiire noonu am na ci ñoo xam ne ci yeneen fànn lañ leen fiire ba jot leen en tout cas daal kër taxaw na labat nga may nañ la indi nga ci kër gi waxoon nañ la jikko yi sang bu góor war a yor safaan ba moom lañ doon nettali bi paase kon fu sang bu góor am rek sang bu jigéen am na fa ndax yàlla dafay boole ñaar lan moo tax nee na lu ma bind peer laa ko def waaye man maay witr wa safa wal witr maa bind pair maa bind impair mooy li nga xam ne mooy kenn yàlla mooy kenn leneen lu dul yàlla dañu la defar sa morom guddi ak bëccëg dafa am góor ak jigéen dafa am xale dafa am ndaw mag am leneen ak leneen su fekkoon ne dañu koy faram-fàcce di la wax ci côté boobu daanaka xëy na duñ fi jóg mais yàlla nee na lépp lu ma bind rek dama ko def peer waaye man may kenn ki may càppaacoli bi moo tax yàlla bëgg jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi di ànd ci àndin wu dagan àndin wu dagan bu amee ki nga xam ne doomu aadama la nit ku baax la jóge na ci kër ñëw ci kër fekk fi xale bu jigéen boo xam ne moom itamit dafay trahir confiance suñ la bëggee nettali wala ñu faram-fàcceel la lan mooy trahir confiance mooy li ñu yaakaar ci moom ndekete moom nekkul ci moom waaye gis na moom itam waa ji nga xam ne xëy na bëgg na mu doon borom këram moom itam mu daal di jël jikkoy sang daal di koy def mbubbu sol ko ñu defe ne moo fi gën labat ko indi ci kër gi te jigéen liñ koy doyee mooy
mu nekk yaayu doom te nee naa la léegi doom moo nekk société mais ku yaruwul du yare xale bu jigéen bi nga xam ne moom la ñu jël indi ko jële ko ci ay waajuram indi ko ci kër te fekk ne moom xamul lu dul tànkam kayeem tali bi moom yaay ji nga xam ne moo ko sukkoon jur li muy doon kilifaam xale bi dafa wëlbatiku noot ko ci ay wax yoo xam ne wax yu metti la. naka la nit di waxee yaayam wax ju metti mooy doomu aadama bi dem nga ba nekk njegemaar te ci la ëpp waxambaane bi ak njegemaar bi ñoom dañoo yaakaar ne àdduna yépp ci seen loxo la war a jaar bu ko yaayam waxee dara ci biiri nawleem moom dina wax yaay ji loo xam ne yaay ji day préférer noppi ngir ay nawleem bañ a dégg loolu nga xam ne moom la ko doom ji tontu xam nga Moussa bi nga xam ne mi ngi jógee dëkk bi nga xam ne fa lañ ko yare woon dem Madiana dafa gis ñaari xale yu jigéen ñoo xam ne ñu néew kàttan lañ mu ne leen maa xat bu kunna yéen lan mooy seeni mbir lan mooy seen mbir lan ngeen di def fii ñu ne ñun dañoo bëgg a nàndal suñu jur waaye ñun duñu nàndal mbete dëkk bi góor ñi fii nàndal ba pare li des ci dewnde yi ak mbalka yi ñu nàndal ci suñu jur gi lan moo waraloon ñaari xale yu jigéen yooyu génn wa abuna sayxun kabir suñu bàyyi nag dafa nekk mag mu màgget moom Moussa mu wëggal leen seen jur googu mooy mu nàndalal leen seen jur googu ba pare delluwaat ci ker gi nga xam ne fa la nekkoon daal di sóonu te bi muy ñëw foofu ci ker googu bay gis ñaari xale yu jigéen yooyu mi ngi àndoon ak tiitaange gu tar àndoon ak njàqare gu tar parce que ñi mu amal affaire nag ay buur lañ te ñoo xam ne ñu ñawi ngànnaay lañ te ñoo xam ne ñu ami pouvoir lañ ba waraloon dawam yu metti yooyu ba mu teer si Madian fekk fa ñaari xale yu jigéen yooyu dimbali leen ci dimbalin wu rafet woowu waaye gis nga xale yi bu ñu delluwaatee ci seen papa mu ne leen tey da ngeen a teel a ñëw ñu daan ne ko ñun de dañoo gis koo xam ne moo ñu jàppale te yàlla moo tax mu jàppale ñu waaye daal papa su fekkoon ne jël nga ko di nga am sàmm boo xam ne moo gën ndax nit koo xam ne la ku wóor la te ku jub la seen papa delloo leen kàddu gi ne leen lu tax ngeen xam ne ku wóor la ku jub la mu ne ndaxte jamono ji ñu toll dañoo toll ci jamono joo xam ne nit du fi defal nit ci yàlla rekk tax te moom daf ñu defal te yàlla doo mu tax mu yónni kenn ci ñoom pour mu woosi Moussa waaye mi ngi dox doxinu kersa xale bu jigéen bi mu agsee ci Moussa daf ko ne naka suñu papa daal moo ñu yónni moo ma yónni ci yow li ajara ndax mu fay la li ajara ma shaqayta lana ndax mu fay la li nga xam ne moom nga ñu nàndale suñu jur gi te moom démb ba léegi lekkul te bi muy tëdd ci garab gi mi ngi naan yàlla lépp loo ma yónnee
min xayrin ci yiw woo xam ne dinaa ko mën a wërsëgoo faqiirun man lu ma yittewoo la soxla naa ko. xale lu jigéen bi jiitu nara dem ci dëkk ba Muusaa ne ko jigéen du jiitu góor. mu ne ko waaye dëkk bi ma jëm yow xamuloo ko. mu ne waaye man dama lay jiitu su fekkee ne war naa jàdd gauche nga sànni xeer ci gauche ma jàdd, su fekkee ne droite laa war a jàdd bu ko defee nga sànni xeer ci droite man ma jàdde noonu. nga xool ñaar ñu nar njub ñu koy def ba àgg ci seen papa ja tamit am na lu ko yàlla xamal ndax moo nekkoon yonentu jamono jooju ñu naan ko yonentu yàlla Suayb nekkoon góor gu màggat waaye yàlla da koo dénkoon ay yat yoo xam ne daanaka yonent yu bari ci loxoom lañu jaar. yatu bi nga xam ne moo doon jommal Firawna te mu daan doon jaan Suayb moom moo ko yore woon te ala kulli aalin Muusaa dina ko jëli. moom moo waral xisa boobu dafa gudd ba nga xam ne xaju fi waaye dañ lay wax jigéen joo xam ne moom la ñu yar ak ki nga war a jël pour soxna naka la war a mel. ci gàttal mu ne ko man dama la bëgg a may ci sama ñaari doom yu jigéen yi ihda ibnatay haatayni kenn ci sama ñaari doom yu jigéen ñi laa la bëgg a may ci nag nga sàmmal ma can gi mooy nga sàmmal ma juróom-ñeenti at waaye bu la neexee nga def ko fukk soo ko defee fukk itam damay xam ne sa mbaax la waaye soo ma defalee juróom-ñeenti at contrat bi ma la war a mayee sama doom àgg te man nag doonuma ko diisal di ma fekk ci ñi nga xam ne ñooy def jëf ju baax. waaye Muusaa ku am fulla la te fullaam googu da ko am ca ba muy gone mu ne ay yemal ajalay ni gis nga ñaari dig yi ma wax bu ma ci mën a def rek falaa udwaana kenn du ma sikk. danga ne ma juróom-ñeent nga may maye sa doom nga ne su fekkoon ne wis naa la buuñaa la benn at du ko yàq. ma ne ñaari dig yi ma wax su fekkee ne def naa juróom-ñeent bëgg caayam yow waruloo mer. ay yemal ajalay ni ñaari dig yi bu ma ci def rek baax na. nga xool contrat wu sëy nga xool xale bu baax ni ñu koy jële juróom-ñeenti at nga di ko sàmm te kooku nee na tegu la lu diis. goro bi nee na tegul goro bu ndaw bi lu diis juróom-ñeenti at nga may sàmmal bu la neexee sax nga teg ci beneen muy fukk. nga gis ne Suayb dafa wóolu qualité yi nga xam ne moom la doomam bu jigéen am xam ne bu demee sëyi du ko gàcceel ba tax mu jaaye ko njëg gu riche googu. ndax xam ñun ñu ngi jaayee suñu doom yi ay téeméeri junni ak i million mais sëy bi du am ñetti weer. xale bi nga xam ne moom ngay labat lim lay njëkk a laaj mooy ndax sa yaay mi ngi dund, ndax kër ga dafa am ay njëkki. man nag damay àggale sama njàng te damay am appartement. kër gi may dëkkal goro du fa am, njëkke du fa am, man la ak yow. bu fekkee ne dañoo wéet ñu wut benn xaj bu ndaw teg ko fi. yow it nga d'accord ci loolu, bàyyi kër ndey bàyyi kër baay. xale bu jigéen bi bàyyi kër ndeyam ak kër baayam
bàjjan nekkul ci kër gi, umpaañ nekkul ci kër gi, bu ngeen jotee ku leen di àtte? ak suñu këru léegi yi ni ñu koy defaree, boo tojoo ci biir seytaane ñëw ngeen jote ku leen di àtte? kër gu amul ku dul ñaari nit ñi seytaane dugg na leen. xam nga moo tax léeg-léeg ñu ne diw rey na jabaram wala diw rey na jëkkëram, loolu moo koy waral ndax dañoo foñ kër yu njëkk ya. ndax bu njëkkaan papa day nekk ci kër gi ñu jox ko baatu góor, mu nekk ci kër gi yor baatu kër gi di mujjee wax. su waxee rek ñu ne borom kër gi wax na, wax yépp fa lay jaare teer, parce que kooku nga xam ne moo wax, kooku moo war a jeexal wax yépp. day déglu ñépp, bu paree mu ne nangam laa dogal, ci loolu la ñuy wëy. papa jooju da doon nekk ci biir kër gi yor fi ñeenti jabar yépp di am ay doom ji ñépp dañuy xam ne kii mooy seen baay, waaye kenn du ci xam ban jigéen moo jur bii doom wala ban jigéen, kenn ku ci nekk te njëkkoon faa nekk xale yépp ñu moom la ñuy wax yaay. nga gis kilifteefu démb ak kilifteefu tey. kër gi dañ ko doon defar ba pare kenn ku ci nekk am néegam, ñu jël loolu ñu naan mbañ gàcc teg ko ci buntu kër ga, nga xam ne boo taxawee ca buntu kër ga da ngay xaddamiku wala nga ne asalaamu aleykum, waa kër gi dégg la, waaye doo ñëw rek juux ci seen biir. nga gis jikko yi ni muy yàqoo. léeg-léeg da ngay jekki-jekki rek xale ñu yónni ko ci yow, day ñëw ba ci sa biir néeg ne salaamaaleykum ana yaa Seyda. est-ce que jarati na ko? muy kilifa googu nga xam ne moo war a nekk kilifa gu jigéen gi, labat bi nga gis ne noonu la yonent yàlla Muusa labate, xoolal niñ ko mayee soxna. moo tax soxna soosu mënoon a dékku ba nga xam ne digub Muusa jot na ba nga xam ne war naa mën a dellu. nee nañu dañoo dem ba ci digg àll bi, ndaw si di matu, te Muusa kese fi nekk ak jur gi nga xam ne moom lañ doon àndal pour delluwaat Égypte gi nga xam ne fa la Muusa jóge woon. mu daan ne ko saxal fii xon ko suuf, inni anastu naaran, saxal fii, toogal fii, man gis naa li nga xam ne mooy safara. su ma demee ma dindi fa ab jum indi ko, nga mën cee jaaru, walla ma gis fa koo xam ne dina ma mën a gindi. waaye dafa naa ne gindiku la fa jële. Moussa bi mu demee ba ci garab gi dafa gis garab gi xob yi dafa verte ba pare di tàkk nekk ci garab gi ba pare xob yi verte. mu dégg lu naan ko yaa Moussa, Moussa ana Allah, man maay yàlla, summil sa dàll yi, innaka bil waadil muqaddasi tuwa, summil sa dàll yi ndax yaa ngi ci pey bu sell bi. ne ko yaa Moussa, mu ne ko naam, mu ne ko lan nga yore ci sa loxo bi? mu ne hiya asaaya, lii sama yat la, ci laay sukkandiku su may dox, ci laay gortal lal sama jur gi lu ñuy lekk. wa hiya maxaaribu uxra, am naa ci yeneeni soxla yoo xam ne moom la ma yat wi di jariñ. booba ana soxna si ma nga ca digg àll ba, moom borom këram dem na fàtte na ko, ndax moom gis na lu ko gën a jommal ka doom jabar ju mat. mu ne ko alqiha ya Moussa, sànnil yat bi yow Moussa. gis nga bi mu ko sànnee, yat bi nga xam ne ci moom la yore woon sukkandiku si, nee na di ci bàccal
juram gi lu ñu lekk ak yeneeni soxna yoo xam ne bu ko soxlaa moom yat wee ko koy defal bi mu ko sànnee dafa nekk jaan bu mat jaan nag Moussa daal ne waxet mu ne ko laa taxaf bul jàq bul tiit xam nga responsabilité ki ko yàlla di jox dafay dëgëral li nga xam ne mooy xolam parce que xam nga Moussa bu yore woon yat wi rek dem ba ca Firawna yàlla ne ko sànnil yat wi mu doon jaar gis nga bu Firawna dawee yu Moussa moo koy rawpi moo ko gis nga ci àll ba la ko defal examen boo xam ne dina xam ne moom yatam bii su ko sànnee mu doon jaar yàllaa ngi dëgëral Moussa daan ne ko jëlal yat wi téye ko mu jël wat bi téye ko mu nekkaat yat mu ne ah lii kat sama yat wala woon mu ne ko jëlal sa loxo bi nga dugal ko ci sa poqtaan ba mu ko defee mu daal di koy génne mu daal di weex tàll mu ne ko zalika burhanaani gis nga lii ñaari kéemtaan la yoo xam ne jox naa la ko xam nga Moussa yàlla joxoon na ko ci ay kéemtaan ba mu nekk juróom-ñeenti kéemtaan wal jaraada wal xumala yooyu yépp yàlla joxoon na ko ko mu nekkoon ay kéemtaan yoo xam ne Moussa daf ko waroon a xeexee ki nga xam ne moom la dajeeloon te ki mu dajeeloon nekkul woon nitu koo xam ne nitu ordinaire la nii rek xam nga nit ñi dañuy tase waaye moom buur la boo xam ne dafa ne ana rabbukumul aala dajale nit ñi ba ñu ñëw mu daan ne xanaa lii du déeg bi nga xam ne moo nekk ci Misra ñu ne ko aha kay mu ne tajri min tahtiya mi ngi daw ci sama pegg mi ngi daw ci sama moomeel ñu ne ko waaw mu ne ban yàlla ngeen fi gis bu gën a rëy comme man ni ma nekkee yàlla ñu ne ko kenn parce que kenn ñemewu ko woon kooku nag la yàlla ne demal nga affronté ko nga gis yàlla daf ko def kilifa jox ko ay jumtuwaayi kilifa yebal ko ci kilifa mu may ko doom ja doon kilifa xam nga tey su fekkoon ne nit man la ñu àndal ba ci digg àll guddi ma feebar ñu ne ma toogal fii dëkk bee ma seen am na xal ma ne ko sa tànk ak sama tànk man du ma toog ci àll bii di la xaar est-ce que kon risaala bi nga xam ne moom la ko yàlla doon jox dana mat su ko téye woon ba guddi googu paase donte li yàlla bëgg a def ko moo tax gis nga ñu mat ñi yàlla daf leen di booleeg ay jigéen ñu mat toujours ma wax la fii ne la kooku ñuy wax naan Mariam jigéen la woon sang la moom la suñu mbokk nasaraan yi di wax Vierge Marie nga xam ne ni mu judduwaale woon ci ndeyam vierge noonu la deewaate te yor na doom joo xam ne àdduna du ko fàtte nga xam ne kooku kilifa dëgg la bokkoon na ci ay yar yuñ ko doon yar xam nañu fi mu yaroo waaye su bàyyi ji nga xam ne moo ko yar ñëwee danaan ko annaa laki haza Mariama yow lii foo ko jëlee dafa bokk ci suñu responsabilité ñuy wax suñu doom yi lii fan nga ko jëlee doom ju sol body boo xam ne 10 000 lay jar te yow daanaka weer du dee ba nga may ko 1000 francs mu yor greffage boo xam ne nee nañ am na yu ciy jar 1,000 dégg laa ci am annaa laki haza la foo jëlee lii
suñu doom yu jigéen ñi nañuy farataal di leen laaj fan la ñuy jëlee matériel yi ñuy yor. xam nga jigéen bu nekkee matérialiste nga xam ne lu mu gis bëgg ko, même su nekkee kilifa nekk ci këram mooy wax doomam bu jigéen guddi jot nga ne sa doom bu jigéen man de dibi laa bëgg. xale bu jigéen bu amagul fanweeri at, bu amagul ñaar fukki at ak juróom, nga ne ko man de dibi laa bëgg. xale bi génn sol daal la mel na ko neex nekk ci mbedd bi indi dibi ak leneen tegal la ci lu sedd, yow mi nga xam ne yaa koy lekk sa xel est-ce que dina dal? te suñu doom yu jigéen yi suñu classe gi ñoo leen di def loolu mooy génnal woneel sa taar, ñaanaatul. xale bu jigéen bi nga xam ne moom liggéeyul amul lu dul taaram nga génn loo ko guddi di ko laaj loo di ko laaj dibi, yow mi ko juróon danaan nu ma ko amee baax na, sama yaay ko soxla, ba tàmbale ci taxawaalu. mooy jigéen ji nga xam ne moo nekk ci biir kër gi war a nekk yaayu njaboot gi, waaye moo leen di nëbbal seeni sikk ba seen baay du ko yëg. seen baay bu yëgee ci sikk soosu dara ñoom ñooy takku taxaw. waaw xale bi defaloo ko dara, bàyyil ñii ñu dund, bàyyi leen ñu xappi, dafa bokk ci seeni langage, bàyyi leen ñu xappi, yow sa wàllu wéy na. du noonu la ñuy yaree njaboot jigéen, ndax suñu njaboot kii ñooy àdduna, ñooy société. te lépp loo xam ne xale yi ñu ngi koy def, base bi nag ñu ngi koy jëlee ci biir kër yi. xale bu jigéen kenn du ko laaj, xale bu góor bu liggéeyagul kenn du ko jàmbat. sa ñetti doom yu góor toog di ndékki nga naan leen doomu diw ja ba mu génnee ba léegi yaayam moom kiiwatul dara, yaayam yëgatul dara, yaayam lu ko neex lay def. xale yi nangam lañ koy defal, gis nga caat ma nangam naa, boo xoolee sax moo ci ëpp jot. sa doom yi di la déglu, bu ñu génnee jël yëfi jàmbur indil la ko, yaa leen ko sant. xam nga jigéen da daan jox ay doomam valeur. am na jigéen ñoo xam ne bi yonent yàlla Muhammad yàlla yónnee ko ba ñu xam lan mooy valeuru islam, dañu daan dab seeni borom kër bu ñuy xëy téye ci seen bopp ne leen mën nañoo muñ xiif waaye mënuñoo muñ alal ju xaraam. ngal la boo demee booy ñëw la nga moom rek indil ñu ko. mais jigéen ji nga xam ne tey am nga juróom fukki at di doog a nangu ay ndayale, ñu ndayale la doomu aadama, amoo doom ju ko man, sa jëkkër mënu ko, àttanoo ko, ñu jox la téeméeri junni wala ñu jox la ñaar fukki junni yi war a nekk téeméeri junni nga war koo joxi sa nawle, teg ko ci sa làmmiñ, teg ko ci say bor, teg ko foo xamante ni nii wóor na wóoral yàlla ne la su fekkoon ne tabaxe nga ko néeg balaa ñaari weer nga dugg ci. dem toog ci digg làng, say nawle wër la naan la sa yaaya fi defoon nangam, sa baaya fi defoon nangam, inventé ay wax tegal la di la tagg, di la jiin, ngay jaagar-jaagari, defe na loolu mooy àdduna bi fii la yem, tey man maa xewle, ñu naan la toj nga fi, kuy ngénteeti laaj la, ku la laajul dootul ngénte, dañ lay nax rek, bu ëllëgee keneen ngénte li ci sa poos rek la ñuy jël. yow la ñu toj ba nga moom, yow mi boole ay bor toog
di ko séddale ba mu jeex te war koo fay fal force yow la ñu toj ba nga moom ndax su fekkee ne ay ndawtal la ndawtal yooyu yëpp danga koo lépp ala kulli aalin di nga ko fay léegi nag delluwaat nga ci sa kër dund bi nga doon dundee changé wul parce que kër gi li fi nekkoon rekk a fi nekk nga jël sa doom jañax ko ci géej gi bëgg mu nga ne tekki kut ko kut yaa jaay sa doom bu dee ci géej gi yaa ko rey bu dajjee magasin jàmbur yaa ko dajjiloo magasin jàmbur xam nga xale yi li ñuy def ci mbedd yi ci kër yi lañ ko jële sa nopp doom nga chargé ko ba mu fees ne ko doomi diw ja tolloog yow moo yóbbu ba ndeyam màgg danga xam nu mu def ba am bu ko defee delloo si wuñu suñu xel léegi papa yi nekk ci biir kër yi ñoom dooruñu fayewuñu yaay yi ànd ak seeni doom joo seen muy munu mune yaayam lay munu muneel léegi papa yi dóoratuñu fayeetuñu xale yi duñu sax wax ak ñoom duñ leen sax laaj parole duñ leen sax laaj pexe te nit da daan am kilifa doomu aadama nit da daan ñëw ne ko nangam ak nangam ak nangam laa bëgg nga ne xaaral ba sa baay ñëw bu ñëwee nga waxtaan ak moom bu baay ga ñëwee ci yow ne la diw de nee na nangam ak nangam ak nangam nga ne ko loo ca xam mu ne la nangam ak nangam laa ca xam nga ne man it de nangam ak nangam laa ca xam ndax jigéen diine tënk ko pour muy wax li nga xam ne moo nekk ci moom ndax koo gis muy dem rek am na xel waaye tamit dafa am góor ñoo xam ne dañoo égoïste man li ma xës ba wax loolu mooy am doonte baax na doonte bon na doo xool conséquences yi muy jur ci sa doom doo xool tamit conséquences yi muy jur ci société bi maanaam xool la tey sa doom day nekk fi nga xam ne mooy dañuy fi ñuy naan Europe nekk faat koo xam ne dafa xonq cur xamoo garayaam xamoo fàllayaam waaye bu weer bi deewee dinañ la yónnee sa dund yónnee la sa argent de poche nga toog yow kilifa gu góor gi yaa ngi toog ne pat yow kilifa gu jigéen gi yaa ngi toog ne pat ku wax nga ne sama doom mi nga bitim réew rakkam ki nga xam ne sa doom bu jigéen la ma nga ca bitim réew di def loolu rakkam mi ngi ci biir kër gi sa nawle boo xam ne baayam ak yow yéenay mbëkkante ci jàkka ji soo jullee mu julli boo sëlmalee mu sëlmal boo ñibbee mu ñibbi nga xam dundam xam léppam doomam bëgg na sa doom di gor di jullit nga ne kii duma ko may sama doom ndax bi maanaam moom tëgg la duma ko may sama doom ndax moom géwél la duma ko may sama doom ndax duma nawleem maa ko ëpp classe duma ko may sama doom ndax ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw kii nga xam ne nag ma nga bitim réew di tibb yow di la xëpp li muy def lan la moom mooy déey waaja ca bitim réew ne ko sama papakat àdduna du yàgg ba mu may ma la te tuuboo nañu waaj dem Sénégal nga ne ko damay tuub mu ne la baax na bu ñu ñëwee nga yóbbu ko ca jàkka ja yóbbu ko ca imam ba ne kii dafa bëgg sama doom dafa bëgg tuub ñu wax ko sa ko li nga xam ne booy dugg ci diine loolu nga coy dugge mu daal di koy wax ñu sanguloo ko mu sangu wat ko jox ko tur bu bees jox ko mbub mu bees ñu àndaat dugg ca seenu avion dem ca seen yoon nekk ca la ñu nekkoon te doomu jullit bii nga nekk ko carrément duma la masa may sama doom ndax doo sama nawle kee kay moo nekkul sa nawle jullit
jullit bu jigéen kenn du ko may ku mu bokkalul diine donte góoru jullit mën naa jël ku mu bokkalul diine yow nga nangu ko ci sa doom bu jigéen te wóor na la ne yow bu ñu delloo nekk ca la ñu nekkoon kii ngeen bokk dëkk muy sa dëkkandoo benn mbokk moo ngi tàmbalee noonu sa dëkkandoo la ñaareelu mbokk bi mooy sa mbokk jullit la ñetteel bi yéen a bokk réew muy Sénégal nga ne ko duma la ko may ndax amoo duma la ko may ndax tëgg nga duma la ko may ndax doo sama nawle yéen ñaari kilifa yi ban façon kilifa ngeen te gis nga ki nga xam ne nee nga doo nawle dàqal ay maamam mu dàq say nga dàq say maam léegi ngeen teere ji ci Aadama ak Awa ndax ñooy maamu ñépp njaago beeg joolaa beeg kum ci manti doon maam Aadama ak maam Awa rek fa lañ jógee di jurante ba ci ñun nga waroon a bu xool borom jikko te yàlla jàngal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ñu naka la ñuy jëlee soxna mu ne soxna dees na ko jël ci taaram dees na ko jël ci juddoom soxna dees na ko jël ci alalam seex soxna tamit dees na ko jël ci diineem mu ne boroom diine ji su la rawee jël nga sa loxo bii dóor ko ci ëkk li ci des yépp amul solo boroom diine rek moo am solo mu mel ni lan lañu jural tey suñu bàyyeeku ji ci suñu diine gëstootuñu ñun ban façon kilifa lañu war a doon lan lañu jural dangay dugg ci oto sa moroomu sët saaga la parce que sa moroomu sët bi la saaga ci kër la jóge yaay bu bàyyeeku ba mel ni yow moo ko jur xamalu ko ne yaay yépp ay yaay lañu képp ku tolloog sa yaay nga dem ci commissariat commissaire ba yàlla may ko mu jàng mais jikko ja baaxul muy wax ak yow di tux ba mu neex ko mu fay megoon gëdd la yow sa moroomu maam ndax chaise bi tey moo fi toog moo fi seefe tey commissaire ba fan la jógee ci kër alkaati bi dab nit jël liif ga dóor ko mu gestu di moroomu maamam yaaya ko jur mais xamaluñ koo valeuru mag lan lañu suñu bàyyeeku bi jural suñu ñàkk a topp njàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan lañu jural tey doom yu mel ni ñu neexut ku la gëdd rek doom bu la gëdd rek bàyyi na yaay ju toll ni yow ca këram amaana sax da koy gëdd te am na lu yàlla waxoon wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyaahu yàlla nee na waxuma ngeen jaamu ku dul man mii nga xam ne man maay yàlla xam nga kum ci teg wa bil walidayni ihsaana gis nga sa yaay ak sa papa na nga def ci ñoom njekk gis nga yaay ak papa boo ko gisatul ña nga xam ne ñoo tolloog ñoom defal ci ñoom njekk mu ne bu leen dabee ak màggat ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahuma uffin bu leen wax mukk wala tanharhuma te bu leen gëdd wa qul lahuma xawlan kariman na nga wax ak ñoom wax joo xam ne wax ju tedd la na nga leen yërëm te na nga wax yàlla rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yàlla yërëmal sama waajur yi kam niñ ma yërëme woon ba ma nekkee ndaw gis nga cofeel boobu nga am ci sa ñaari waajur yooyu te yàlla moo ko santaane nga am ko ci ñoom su dëggoo yaay joo gisati rek yaay nga koy def
doo nangu toog am 20 ans nekk sa digg doole gis koo xam ne am na juróom benn fukki at mu taxaw ci kaar bay terteri di daal. doo nangu sa jigéen bi nga xam ne sax yéen a bokk kër mu gàddu gage ak ni mu diise di ko jënd ci bitig ba te nga yow nga toog. waaye lu ci baree bari ñun ñoo ko jëmbat tamit ci suñu doom yu góor yi, ñoo ne leen góor du bale, góor du togg, góor du raxas, góor du nàngam, góor du nàngam, ba ñu jàpp seen bopp ne yooyu suñ ko defee dañuy suufeel seen bopp ba waruñoo dimbali jigéen. ndaxam ki gën ñépp bale na, da doon dimbali ak njabootam ci kéem kàttanam si su nekkee ci biir kër gi. nee naa gis nga Sénégal di fi nekk fii rek la nekk, ñàkk yërmande gi nga xam ne moom la suñu borom kër yi ñàkk yërmande fii kese la am. amul ci tubaab bi, amul ci naar bi. naar mooy toggal soxna, tubaab day jàpp fii nga jàpp fee. sénégalais def nañ ko ba soo ko toggalee ba mu ñor nga lal ba mu àgg nga teg ndab li, boo indiwul raxasu bi boo moytuwul dañ lay gëdd. xamuñu ne woon sax waañ wi tàngoor yu mu fa jëlee boo yéexee indi raxasu bi dañ lay gëdd. waaye yow ana raxasu bi, loolu lañ lay wax. te yàlla mi nga xam ne moo ñu bind moo ñu gën a yërëm. suñu nekkatee ci kër yi nekk ak ñi ñu yilif nañ leen di yërëm, ndax yàlla buur bi nga xam ne moo nekk ci kaw moom tamit mu yërëm ñu. parce que yonent bi nee na irhamu, yërëm leen, man fil ardi, ñi nekk ci àddina, ñi nekk ci kaw suuf si. yàlla mi nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan si moom itam mu yërëm leen. nga xam ne responsabilité yi nga xamoo ne ñoo gàllu woon ci suñu ndodd ñun kilifa, gis nga biñ ko bàyyee la suñu njaboot gi pëccëxoo mel nii ñu mel tey. su fekkee dañuy waxante dëgg, kër gu ci nekk borom kër ga gis na fa lu ko naqari lu mënta faj, mais lan moo fondé woon kër gi? naka la ñu waroon a yare suñu njaboot gi. te ndaxam bés bu nekk dañuy dal ci kaw ndax njaboot gi di wax naan xale warta mel nii, xale warta mel naa, mais xale xamul lu dul liñ ko yare. ndax gis nga magu tay bi mooy gone ga nekkoon démb. li nga bëggoon ci moom bi mu nekkee xale, li nga bëggoon ci moom bi mu nekkee mag tey, bi mu nekkee xale nga ko waroon a jëmbat ci moom. nga xool tey fan la ci Sénégal moom toll ci sunu société bi. barki démb maa ngi xool ci journal bi di dégg xale yoo xam ne dañ doon jouer nawetaan, daal di lakk gazon ya nga xam ne fa la ñu doon jouer nawetaan ba ñii yàq li nga xam ne moo nekkoon siège yi nga xam ne fa lañ ca lañ doon toog. ba yàlla dogal doomu aadama génn àdduna ci juillet bi nga xam ne ci ñu doon juillet nawetaan boobu kese. nga xool façon violence yi nga xam ne moo nekk tey ci suñu société bi. est-ce que ku ñu yar di nga juuxu di jooy naan ñun waa nangam ñun amuñu stade, amuñu lii amuñu laa. ba yàlla dogal loola ca dëkk boobu nga xam ne même buuru dëkk bi moomu ko, kenn moomu ko, ña fa dëkk ak ña fa dëkkul ñoo ci bokk yem, parce que ñépp ñoo ko bokk ndax ci biir réew mi la ne. yow nga ne gañe nañu la dangay yàq stade bi. mooy li ma fi doon wax barki démb, jox leen ma réew mi mbaa ma wengal gaal gi. yow rek yaa war a mën a gañe,
yow rek yaa war a nekk ci kaw nit ñi keneen warta mën a gañe te bi nga xëyee di wut moom dafa xëyoon di wut yàlla jox ko xañ la nga ne yow doo muñ. nga xool lim ñu indil dafa bari waaye lépp weñ nga ma nga bañe ca mbànjaxaan mooy ñi waroon a yare sax dañoo yaruwut far. mag moo xam ne mi ngi ci biir digg këram doomam yi séq ko ak i sëtam mu soxla benn mbir ne doom ji jox ma nàngam xale bi yéex mu ne tàppit saaga damay jaar foo xam ne maara day taali doom yaa ngi toog sët yaa ngi toog bu ëllëgee doom ji wax loolu keneen wax kër gi mel ni kër goo xam ne kër gu pëccëxoo kër gu tasaaroo ku ne di saaga sa morom. nga xool jikko yi ñu am tey ñu xool nag fan la ñu waroon a xool ban référence la ñu waroon a am ba lii lépp du am. ñu amoon fi ay mag ñoo xam ne ñoom ñun li ñu am te yuuxu toujours naan dëkk bi neexul ñoom amuñu woon ganjam walla xaajam. jamono amoon na boo xam ne mag ñi fi nekkoon paanu kawsu amuñu ko woon paan yi ñu doon rootee maa ngi koy fàttaliku ne ay paanu weñ lay doon ak ay siwoy weñ te seeni kër amul woon ndox kon forcément dañuy jël paan boobu génn kër gi dox ay jéego doog a am ndox te dañuy xëcc doog koo am bu ñu paree lu ñuy def yanu ko ci seen bopp indi ko sotti doog a jëfandiku yow xale bi sëy si ci kër gi sa néeg bi nga am dafa am salle de bain ndox nekk ca biir waxuma la ëtt bi ngay rootee mais ci sa biir néeg maam ji doon taxani te gën la jikko gën laa yaru yow gaz nga am walla fuur nga am nga defal la ko ci sa waañ nga di ci toog salaire 200 000 di dugg ci kër gi te maam amul woon salaire da daan bay bisaab bi mu daan def ci lekkam da doon bay kànje bi mu dem doon def ci lekkam lépp ci ay loxoom la doon jaar buy bi mu daan def ci laaxam moo ko daan uti ci àll bi yow lu tax maam gën laa yaru maam gën laa baax maam yuuxuwut maam waxul ne yàlla dëkk bi dafa naqari wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis li ñu yàlla di jox akas néew nañ ko ci delloo njukkal yàlla bàyyiwuñu armuwaal boo ubbi fekk fa fukki yére maam déggoon naa ne am na at moo xam ne dañu doon kenn mooy tukki bu ñibbisee keneen doog a mën a tukki ndax benn sërëg amoon ci réew te buur baa ko yore woon maam moomu dàqoon laa jaamu yàlla foofu yow lu ne nga am dëkk ci mbedd mi rek di xas gor yi suñ la nee dëkk ci mbedd mi nag te boo génnee doo gis nit ñi ci mbedd mi daf lay jaaxal waaye nit ñi ci mbedd mi lañ dëkk kenn ku ci nekk yaa ngi joxe appareil boo xamante ni nii soo xëyee ci ngay tiim rek lu ñaaw loo ci gis rek daal di koy toxal jox ko ñeneen ne xool leen lii moo xew tey ki ko sañul woon sañ ko ki ko mënul woon mën ko ki ko jéemul woon di ko jéem saa yu ñu xëyee jikko yi di gën a bon ndànk-ndànk saa yu ñu xëyee valeur yi ñu amoon di gën a dem booy wax ne mag ba tudd mag ñi sax dañ naan kii dafa xeew te ñu gën a ñu nu ne mag mu góoru démb moo gën mag mu góoru tey ndax bu njëkkaan doomu aadama bi toggaan laax ba pare ba teg ko
ñu xéewlu ba pare borom kër ga danaan jaraw lakk ña ca topp na jaraw lakk. tey lan ngay dégg kër yooyu yàq ko rek loo wax sa morom ci lu baax rek nga defe ne yàpp na la lu la morom sa morom defal ci lu baax rek nga ne yelloo naa ko. te dégg naa sëñ Mansoor daan wax naan gàtt xel moom dafa weesuwul lu la waay defar rek nga yoori lex te naan maa ko yoyu. nan leen delloo si waat xel yi nañ leen delloo si waat xel yi te xam ne àdduna foog mu am njiit. àdduna foog mu am njiit te njiit li nga xam ne moom moo la yàlla jiital mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna tey war a tette xal yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina. doonte xale yi nag ñu naqaree tette lañu ñoom itam waroon nañoo am émission boo xam ne ci ay xale dong mu lay wax ndax xale yi tamit ñoom it du ñu yarowaaye ci pël yi lañu. ndax tey xale sax mën naa dellu si waat di yar ndeyam ndax li xale yi xam tey yaay yi xamuñu ko papa yi xamuñu ko waaye ala kulli alin lu ci mënti nekk rek nañu dellu si waat ci yar yi nga xam ne moom lañ daan yar bu njëkk. doonte dina jafe torop ndax kër goo ci dem tey xale ya nga fay fekk ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kër yi xëy na jamono laajatul xëy na toog bi yenn toog yi waaye nañu dellu si waat xale bu ci nekk ñu tegtal ko diineem tegtal ko li nga xam ne moom la fi maamam bàyyi woon. xale bu ci nekk nga ne ko valeur yi sénégalais yi nii la demee woon bu njëkk nii la demee woon bu njëkk suñu yeneen yi nangam ak nangam moo taxoon yàlla yabal leen pour ñu jàngal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. aduna yemul ci internet aduna yemul ci bëgg-bëggu doomu aadama aduna yemul ci li nga xamante ni nii moom rek nga teg sa bët tey dafa am mission boo fi dox si yow xale bi. te mission boobu dees na la ko laaj comme ni ñuy laaje mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey te tey jii ñu daloon ci seen kaw du sax dal ci sunu kaw ndax fàttalante la ndax yàlla moo ñu sant ne leen dee leen fàttali ndax fa inna zikra tanfaul muminin ndax fàttali dafay jariñ jullit. te nag nopp yi nga xam ne moo nar a texe yàlla da koy saxal ci bopp boo xam ne bopp bu texe la. mu mel ni dafa mel ni dañ may signaler ne waxtu wi li ci des bariwul kon nag ñu xam ne lu waay am lu dul jikko ju rafet li nga am amul solo walla amul valeur. lépp loo am te amoo yar di nga ko bàyyi mu wadd ki yaru yàlla dogal mu for ko jariñoo ko te yow mi nga xam ne yaa ko njëkkoon a yor doo xam li nga yoroon lu mu doon. kon lépp lu ñu am muy ñun mag ñi nañu delluwaat yaraat suñu bopp yaruñu lislaam. ndaw ñi nañu xool ci mag ñi nga xam ne yaru nañu ñu daal di roy ci ñoom ndax ñoom lañu yàlla royloo parce que képp ku la mag am na lu mu la jiitoo ca mag képp ku la mag xam na loo xamul. ñu dellu si waat xam ne ñun ay jullit lañ ñu dellu si waat xam ne ñun ay doomu aadama lañ ñu dellu si waat teg suñu ndëggu yi ci suuf ba pare tàllal suñu loxo yi suñu borom subhanahu wa taala di ñaan ñi nga xamante ni nii ñoom la yàlla féetale caabi ci seen ginnaaw yal na leen fa yàlla jële ci jëlin bu rafet. di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi te nga xam ne lal yi lëndëm na am na ñoo xam ne am nañ lu ñu fajoo am na ñoo xam ne amuñu lu ñu fajoo yal na yàlla defal ñépp jàmm. yal na yàlla def ci kër gi jàmm xale yi fi nekk yal na leen yàlla defal jàmm. aqulu hawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.